Aidara bismillah kañ la jàmm ji di am day diggante nguur gi ak opposition ba ca wàllum jalo ba looloo jaral aj la ko ci ñëwee ne kay ne en tout cas ki nga xam ne moom moo jiite cadre de concertation ba day nee ma ambassadeur Seydou Nourou Ba nee na dakal na mbir ma de ma ne la suspendre na nag laa lay wax ni xoolal travaux ya ba jëmi jamono waaw parce que nag ñetti point day ca la ñu bloqué moo waral blocage ba bu njëkk ba daal mooy caution ba képp koo xam ne da ngaa jëm ci élection présidentielle ya day ñaata ngay joxe waa nguur gi day waaw nee nañu juróom benn fukk ak juróom ci ay millions di 65 millions waaye opposition ba day ak noonu lii ñëw waaw nee nañu xaalis boobee dañu ko war a wàññi bu ko laajee ñu xaaj ko maanaam jege kon fanweeri millions de ca faal ne xam nga ne caution élection présidentielle boo ko jëlee kon ajo ba ca kaw def ko 65 millions waaw dana tax nag ba yenn ci ay ni day daal di dem lijjanti am xaalis boo xam ne xel mën na caa tey de te loolu lee defarul nag deru réew mi ñaareelu point bi nga xam ne moo indi blocage ba day mooy wàllum parrainage ba waaw parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall day nee nañu même buñ lay investir sax ci wàllum congrès day da ngaa war a comporté wu nag comme ab candidat indépendant ñetteelu point bi nga xam ne moom moo waral blocage ba mooy wàllum bulletin unique ya ca jamono jooje njabootu président Macky Sall ga politique waaw ña ngay préparé présidentielle ya de l'observateur ne lancé nañ ko de initiative 2035 ba Mame Mbaye Niang waaw ak ñamoo àndal day ma ne la attaqué nañu président Idrissa Seck de marti Italie waaw ba noppi xam le ne gis nga idi mi xool bee bi tàggaas de day laaj Mame Mbaye Niang ak ñamoo àndal yamuñ ca ndaxte ministre tourisme nee na opposition bi ñun ñu naan ñun dañoo tële jànguñu suñ dara leerul waaye ñun day ba léegi nii jëlaguñu téeméeri junni di 500 000 di ko goree garab gu ne garab goo daaneel ñu jox la 500 000 yaa jum wala maa jum Mame Mbaye Niang ne looloo am ñoo ñuy tuumaal tamit ne ñun daal le nañu dëkk bi yëpp ay bor ngir jël xaalis boobee daal di koy tabaxee nag ay infrastructure yoo xam ne dana saafara kon jafe-jafe askan wi la fii ak juróom fukki at yàlla di 50 ans bu ñuy tuumaal bor boobee waaw waaye ñun day jëlaguñu lu tollo téeméer ak fukk ci ay milliards daal di koy dugal ci wàllum fesman musique ak fecc waaw initiative 2035 yamuñ ca ndaxte ñoom Mame Mbaye Niang nee nañu bis léegi tey day ay rajo kankang ak di sosalaate ak yooyee ay rumeur dootu fi dawati de déedéet Le Soleil yéene kay ne yorinuk inondation yi day waaw lu ëpp fukk ak ñaar ci ay milliards lañ ci fas yéene de ci 2018 bi ngir fi lii xanaa waa ñaari téeméeri milliards yi Mimi Touré nag ci traque des biens mal acquis yo Mame Mbaye Niang ci la ko ti yéene kay ne gis nga traque des biens mal acquis yooyee xaalis bi nga xam ni kon moom lañ ca jëlee day ma ne la ëpp na lii Mimi Touré wax Mame Mbaye ne waaw président Doudou Wade ci la ko ti yéene kay ne gis nga Mimi Touré de lii mu wax waaw yayool na nag ab commission d'enquête parlementaire looloy dëgg Abou Abel Thiam ci Vox Populi ne Mimi Touré tey laa la wax parce que gis nga Mimi Touré mii waaw dañu koo war a jaajëfal sax dafa am mérite de moom mi nga xam ni kon jël na coow loolee ne ko dañu ci mbedd mi laa la wax parce que am na ñenn ñoo xam ni kon am nañu information bi waaye dañ koo toogaale ne pat ak moom parce que xëj na dañuy laale wala jëflante ak ñi nga xam ni kon ñoom ñoo sàcc alalu askan bi toog ca loolay dëgg terminé yéene kaay ne ñaari téeméeri milliards yooyu nga xam ne nee nañu moo jógee nag ci traque des biens mal acquis day waaw Mimi Touré sànni na a bomb de waaye bomb ba laalaale président Macky Sall de marti Italie parce que waa PDS ak waa société civile bi day waaw nee nañu commission d'enquête parlementaire rek kese Babacar Gaye yor kaddu PDS nee na gis nga Mimi Touré waaw la muy wax ak le gouvernement bi di wax bokkul déedéet parce que Mimi nag nekkatul ministre non exemple Aïda Ndiongue laa leen di jox lan lañ fi waxoon ñeent fukki milliards yu tegas lëf daanoo ji ba ñaar fukki milliards te xaalis boobee waaw laalewul attaque bi kon Mimi li muy wax xamu ko Thierno Bocoum day la mu xam waaw xelal na ko kon président Macky Sall ci réew mi quotidien ne Thierno Bocoum ne Macky Sall dadul am benn chance amul benn chance ngir gagner élection présidentielle ya laa la wax man daal li ma koy xelal mooy mu def ni François Hollande mais balaa nga naan naam ne fa te ko xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge président Macky Sall ci boppam élection présidentielle yi mënu koo gagner ba tax na ma koy xelal mu bàyyi bu mu bokk bu mu doon ab candidat parce que Macky Sall nag dafa lajjade dafa échoué mënul gagner bu mu bokk enquête yéene kaay ne xeex ak wàllum ger gi day corruption waaw adduna bu tukki yaakaar gu tas ma ne la of nag ba day waaw benn rapport d'activité laa lay wax nii la deful laa lay wax nii présenté wu ko bi fi na fi Ngom Keïta jógee ak léegi di lee maa la ko wax laas ne en tout cas ay avocat Imam Ndaw day waaw xam le nanu ne conditions yi dajawul waay ngir ñu amal nag ab ate woo xam ne day te dee njaaxaanaay te jaar yoon maa la ko wax Vox Populi ne kay di nga xam ne moom la ñu génnee nag li waral kon ñu aj ate boobee Imam Ndaw ak ña ma àndal day bu ñu sukkandikoo ci instruction ba dañu fee bëggoon a taxawal day Daesh fii ci Sénégal maa la ko wax enquêteurs yi de fexe nañu ba xam ne Imam Ndaw day laaleeg Matar Joxaane ak Omar Diaby alias Omsen ak ñeneen sax toll nañ ci fanweer ak ñaar libération yi ne kay ne ndaata talaxa gunda naat ak noos gu Boko Haram bu Sénégal Abou Anwar Abou Youssouf Abou Zabar Abou Khalid Abou Moussa Abou Zikifli yéene kaa gi ne Cheikh Mbacké Gadiaga day ak Moïse Rampino waaw tey la ñuy jàkkaarloo war ak procureur ba de mardi gali en tout cas Gaston Mbengue day waaw yekk na lu mel ni xamee Cheikh Gadiaga xamal ko ne du waxatu dëgg enquête yéene kaay ne Cheikh Gadiaga ñoom day waaw ak Gaston Mbengue ba ñu jàkkaarloo day mbir mi tar na lool kaddu yi Talla Sylla tar na day la ko ti yéene kaay nee na démb day la Talla Sylla day
day fal askan wi mouvement bi la tuddoon waaw daanoo ji ca fal Macky Sall 2019 ñemeewu ko de ma ne la Talla Sylla ci élection député yi ñu génne ni le waaw moo ne woon farul ci opposition bi ca farul tamit ci nguur gi ci askan wi la far waaye tey ji la day Talla Sylla nee na président Macky Sall kon lay jàppale la ilaha illallah ana ko jàppale kon Omar Pène l'Observateur ne li ko minti lu bare bari kon wax na ko ci journal bi ba ci sax bi mu demee ba mënusul way la ilaha illallah nee na jabaram di Banna Ndiaye moo ko gën a jàppale kon ci feebaram dem na ca lamb ja tribune sox ne lamb lig Nicolas bi day diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux lamb ju gaaw la nar a nekk moom koy ku yéex tuuti doo gis jël bi journal bi ne li ko wane kay mooy seen face à face ba Mbour kaddu yi Balla Gaye yii ak yu Gris Bordeaux yii waaw ma ne la lamb ju gaaw la nar a nekk laa la wax similay sala mu jeex alaaji xam naa ne gisaane ci football moom nga gën a ay waaye lamb ji dañ koy bàyyi président Lamine Gueye mu wax ñu koy daan su paree ma ne la alaaji tëjal